salaamaaleykum sama gars yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte dajabaat ak yéen tey ci benn vidéo nar a wàcc ci Krépin Diatta ak mercato bi xibaar bi nga xam ne wàcc na fi tey ñu ci indi ay leeral ñu leen fàttali yéen nga xam ne abonné ko chaîne ba tey ngeen abonné ci chaîne bi jox seen xalaat ci commentaire yi aimé vidéo yi yéen a nga xam. comme ni leen ko waxee woon sama gaay Krépin Diatta jóge fi nga xam ne mooy club bu daal di dem ci club bu Ligue 1 bi di wala AS Monaco mu nekk loo xam ne nag xaw na bett ñu xaw a bari parce que AS Monaco kenn daaw ko dégg ci ki nga xam ne mooy Krépin Diatta parce que Krépin Diatta bu ñu xool ay Ajax lañ ko doon dégg ay AS Milan ay Hertha Berlin ak yooyu lañ ko doon dégg mais tey jii daal lañ fësal que ni ki nga xam ne mooy Krépin Diatta dem na fi nga xam ne mooy AS Monaco ak somme bu toll ci 20 millions mu signé contrat ba 2026 bu nekk loo xam ne nag am solo ci nga xam ne mooy Krépin Diatta ndaxte France bokk na ci championnat yi gën a baax yi gën a mag ci Europe tey jii bokk na championnat yi nga xam ne ñun ëpp la ñuy seetaan kon bu fa Krépin Diatta ñëwee ci club bu mel ni Olympique bu mel ni Monaco. loolu dafay nekk loo xam ne lu baax la ci carrière yi nga xam ne moom mooy Krépin Diatta nag dina tax yeneen club yi di ko gën di bàyyi xel ndaxte jour la boo xam ne bu tàmbali saison bu baax la def fële ca club bu rouge tàmbali dugal ci lu toll ci fukki bi ci tàmbali saison bi mu nar a eggalee saison bi fële ca AS Monaco ñu di ko ñaaral ni mu tàmbalee mu continuer ko noonu. waaye am na ay question yoo xam ne du ñàkk ñu posé ko ndax choix bi baax na ndaxte du AS Monaco dong moo bëggoon ki nga xam ne mooy Krépin Diatta comme ni nga ko waxee léegi am na ay yeneen club yu ko bëggoon waaye moo daal di choisir fi nga xam ne mooy AS Monaco ndax choix bi baax na wala baaxul loolu yëpp tontu bi suñu kan la nekk parce que bu ñu fàttali ko ki nga xam ne mooy Keita Baldé jaaroon na fi nga xam ne mooy Monaco am fa ay jafe-jafe. ba loolu sax mën na ni bokk na ci lu tardel ki nga xam ne mooy Keita Baldé ci carrière am mais en tout cas ñu ngi ñaanal Krépin Diatta bu def saison bu carrière bu baax a baax jóge fa dem ci beneen club bu gën a mag comme ni nga ko defee ca club bu am nañ sama yaakaar parce que taxawaayam toujours mi ngi wane loo xam ne lu dal xel la daal. kon li leen di indiloon sama gars yi dam yaakaar ne ba ngeen ci bu baax a baax di leen jox di daje ci beneen vidéo waaye bu leen fàtte ñu abonné ko ngeen abonné jox sa xalaat ci commentaire yi aimé vidéo yi partagé ko aussi jaa ngeen jëf.